maam Cheikh nee na weeru koor la samay sañ-sañ di dolliku. ñaar fukki fan ci weeru koor la feeñ jamono, ñaar fukki fan ci weeru koor la ko Sëñ Tuubaa nangul. ku ma ci jox lu tolloog tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu te boo faatoo ma tàbbal la aljanna. bismillahi rahmaani rahim. wa an siraaril xalqi wa razaaya wal jinni wa sheytaani wal balaaya maxa balaa'i wa maxa amraadi wa biridaatil qaadiri awraadi. barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, kenn ku ci ne ci turam ak ci santam, te di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu kilifa yoonu murid gépp, di ci toftal bu baax suñ am di Modou Mbenda Fall mi kilifa Baay Fall yëpp, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mook Cheikh Mouhamadou Mountakha ba fépp fu bëgg liggéey bi yegg fa yegg fa ci jàmm. di siyaar bu baax mbokk taaliba yi teewlu jataay bi ak ñu ko àndal ci réseaux sociaux yi ak site bi ñu ko àndal te suñ baytaal yore ko muy Sirrul Masoon TV ak suñ Xalil mu yor Taalif TV. di ñaan suñu borom kartan na leen ba fu ñu bëgg liggéey bi yegg fa ñoom it mu yegg fa kawe seen jot. te amaan mbégte di sant bu baax ñu ñëwaat rek ci talaata Cheikh Rafal ji ànd koog seen mbokkum taalibe bi mel ni miin ngeen ko ñu Sëriñ Ismaïla Ndiaye ak mu mel ni niñ ko daan waxee rek moom ñoo ñëwaatal ci Cheikh Rafal ak ndog yi. ndaka noonu lay ñaanale kilifa daara ji muy sëñ Mor Jam Baay te di ko ñaanal suñu borom yàggal ga fi lool. kon ñu jox rek sa yësma mu ñëw mbokki taalibe yi bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وخدمه وسلم تسليما. jërëjëfati Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, jërëjëfati Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. ñuy ziare ñëpp di baalu àq ñëpp di jéggulu bu baax ci kàddu yi nar a yëkkati. ñuy jiitoo si nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha al Bachir, xalif général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te yokk aw fanam waaye wéral ay cëram balim yéene liggéey Cheikhul Khadim sunu borom kartanal ko si mu ànd ko taalibe yëpp ak jullit yëpp. di jaar Sëriñ Amdi Moustapha Modou Mbenda, xalifa général des Baye Fall, ñu ngi koy ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram balim yéene liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall suñu borom defal ko ci lu kawe njortam mu ànd ko ak Baye Fall yëpp ak jullit yi. ñuy ziare mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, xalifa général de Tidiane, Layen, Ndiassane ak yéen ko bokkal yëpp. suñu borom kartanal leen ba leen yéene liggéey seen kër maam suñu borom defal leen ci lu faw xa seen njort ànd ko jullit yëpp ak taalibe yëpp. di ziare sunu bunt ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di sunu bunt yi ci kër Serigne Mbacke Fall, Serigne Bassirou Fall moom Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. di ko ñaanal mboolem li mu yéene liggéey Serigne Mbacke Fall sunu borom karatanal ko te guddal aw fanam, ndax ñun moo ñuy soññ ci liggéey Cheikh Fall ndax dañoo gis ni muy doxee ñu fas yéene jaar ci ay tànkam. di ziare wuy juróom Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Mbacke Fall fi mu ne suñ borom yàggal ko fi lool. di ñaanal Serigne Bassirou Fall alxuraan suñ borom xaare ko jannatu firdawsi, waaye ñoo naan koy ñaanale sunu kilifa sunu jëwriñ sunu lépp Serigne Jaga Diop Baye Fall suñ borom yokk ay leeram te xaare ko
jannatu firdawsi barke maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Isma ci nuyu bu am solo bi kon bu ko defee ñu daal di tàbbi ci waxtaan bi ndax waxtu yi mu ngi bëgg a sori kon ni ñu ko waxee woon rek tey jii ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndog yi loolu nag bu ñu koy waxee ab tënk la boo xamante ne nii su ko tënkee rek lu bari dina firiku kon sëñ Isma bisimilah ñu fas yéene waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ak ndog yi. jërëjëf sëriñ Seexuna bu ne Cheikh Fall ak ndogu xel yi ak xol yi day dem ci weeru koor mu mel ni fiñ toll ci weeru koor dañoo nekk toll ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy njeexitalu weer wi nga xam ni Sëriñ Tuubaa kat bu mu saana toll fii danaa commencé di tàggatoo ak weer wi waaye day mel day am ak jeexintal bu mu bàyyi ci moom ngir bëgg na nekk ak moom nga yaa mukrimu day fa jaar rankaana aw saara yaa maaxeen an xadimi xabru aw saara mu ko doon teeru bi muy doog a commencé ci njëlbeenu weer wi mu ko doon teeru di too tatagal di dëkk gi ak moom nga xam ne doo ko doon sàkk wax nañ ni sax saa yu daa ñëw rek teeru gi mu ko daa teeru da ko daa darajaale ay woy yu bees ay xaside yu bees yow nga xamante ne dafay tatagale weer wi kon day mel ni solo soosu moo am ci weeru koor waaye ñu jëlmel tamit bis bu am solo nga xam ni saa yu weeru koor ñëwee rek yoonu murit da koy bàyyi xel mooy bisub laylatul xadr nga xam ne mi ngi war a tolloo ak alxamis bii di ñëw nga xamante ni kon si lañ koy amal ñun ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Touba waaye laylatul xadr it nekk bis boo nga xam ne dafa bari ngëneel lool ndax suñ borom nee na xayrun min alfi shahr moo gën junni guddi ñu mën a waxe ni alxuraan si la si wàcce woon waaye nag wàccu si guddi laylatul xadr direct si alayhi salaatu wasalaam waaye ndax bi muy wàcc si yonent bi aaya par aaya la doon ñëw ba Seydina Ousmane dajalewaat alxuraan waaye alxuraan moom mi ngi wàcc si guddi laylatul xadr kon mu nekk bis boo nga xamante ni bu am solo la ñu di si ndokkeel njabootu soxna May bintu Cheikhul Khadim di ko ñaanal mboolem luñ ci am si aw yoon yal nañ ko bokk ak moom mu mel ni jaaral nañ fi leeral Cheikh Ibrahima Fall ak ndogu maanaam jëmmi Cheikh Ibra Fall ak weeru koor waaye ñu mën fee waxit ni jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ak tawfiix ji mu am si weeru koor ndax yàgg na noo wax ni Cheikh Ibra Fall kat nee na weeru koor saa yin si yëgsi sañ-sañam ay sañ-sañam day dolli ko te si weeru koor lay dolli ko waaye bis bii nga xam ne moom lañ tudde ndogu Cheikh Ibra mi ngi bàyyi ko Thiès jëm njaarim si atum 1915 mu bàyyi ko njaarim dem di wuyu ji ku baax ke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ànd ak sëñ Yaram Mbay ak magi taalibe yi jóge Thiès ñëw njaarim dal kër maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak gaawa di rakk si Cheikhul Khadim mu dal këram ba nga xam ni yëf si ne si sëriñ mu wax sëñ Yaram Mbay ni ko bu seen maam di wax na ngeen ko bind mbaa ngeen déglu ko ba dara du leen si rëcc bi nga xamante ni Cheikhul Khadim ñëw na ñu buñ ko mënee tudde noonu mel ni Cheikh Ibra daa génn gétaay bi ba sëñ Tuubaa wax ba jóg muy Yaram Mbay mu ni ko faal mu ni ko seen maam daa waxagul wala daa wax ba jóg mu ni ko faal de wax na ba jóg mu ni ko analum wax mu ni nee na dafay am gan goo nga xam ne daa bëgg nga teeral ko teralal ko waaye it nga gungeel ko mu ni ko Yaram mu ni ko faal mu ni ko ñoo ngi si wan weer tey leen nga xam ni bi mu ko ne tey la ñaata fan
mu ne ko tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si baraxlu mu ne ko koor nu mu baaxoo mu ne ko ñaar fukk ak juróom-ñeent mu ne ko adoom sëñ Bamba de ay ndogu la may wax daal say teg daal ni yaaram mu ne faam mu ne ko commenté si defal lu toll ne tànk ma fàggul la si lu dootut yàqu boo faatoo mu yóbbu la aljana te tànk nag mooy dërëm bun xaaj fukki xaaj loole moo di ab tànk mu ne lu ku ko ci defal lu toll noonu mu fàggul la lu dootut yàqu boo faatoo mu yóbbu la aljana daal di commencé nag di liggéeyam bi nga xam ni saa yu ne weeru koor rek xel yi ak xol yëpp day dem ci Baay Faal yi ngir la ndogu yi nga xam ni saa yu ñu jubee baraxlu yi buñ jugee rajab teg si baraxlu maanaam bu tolloo si rajo bi rek mboolem koo xamante ni da nga aji si kër maam Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi waajal ndog yi ngir koo si waxee dana la tëluma dara fi noonu ndog yi rek mooy sama bëgg-bëgg ngir la da see bëgg romb lu toll ni tànk boobu Cheikh Fall waxam ndax comme ku si def lu toll ni tànk mu fàggu la si lu dootut yàqu te ndog yi am na si ñoo xamante ni diiran weeru koor yëpp si leen yaakaaru dund waaye si leen yaakaaru dundal seen njaboot te moom kat nee na dafa laaj seen borom ne ko lan moo gën a gaaw yóbbu ni si yàlla munu ko nangu tuuma ak joxew ñam kon Cheikh Ibra dégg gum dégg suñu borom tax muy joxe aw ñam ba nga xamante ni mboolem ko aji si këram loolee bu yëgsee yaa ngi koy waañ ngir danga see bëgg a def loo nga xamante ni te at mu ne day gàccaal at ma jàllan ndax boo xoolee jamono bi nga xamante ni ñu ngi tombee ak crise bi coronavirus bi booba jamono soppi ko na lool waaye métti na lool waaye booy xool da nga naan ndogo yooyu sax mosu fi am ndax mboolem nuñ ko daa yóbboo noonu lañ ko continuer waaye amuñu sa it ak dellu ginnaaw ni danoo lan defan daaw dañ caa yam déedéet daa mel ni moo gën a faw xa sax at ma jàllan muy ak soppiku gu ci am ngoo xamante ni loolu rek ngant la woon waaye fas yéene wuñ koo def ngant danoo nekk ca loola waaye bi Cheikh Ibra commencé liggéey bi di ndog yi wax nañ ni Cees gii la ab naar di jaay gëléem ba yëg si Cheikh Ibra ne ko bëgg naa ko de waaye njëg nekk ko fi soo ma wóoloo ne nga jox ma ko naar bi jox ko gëléem gi ñu lewatal ko toppatoo ko yàpp ko si saxaar gi yóbbu ko njaari naar bi toog sa wetu Cheikh Ibra fanweeri dërëmi nguur du la ko jaayoon waaye ni mbooloo mi di ñëw di siyaar rek bu siyaaree Cheikh Fall ba loxo bi fees mu ne ana borom gëléem gi geesu jox ko naar bi moom mi nga xam ne moo ko joxoon gëléem gi jàppoo ko noonu ba timis jékki ba naar bi si jëmmi boppam moo jógal boppam dem bi Cheikh Fall siyaaraate ba loxo bi addi yi dajalawaat fi mu ni gees ne ana borom gëléem gi ñu ne ko borom gëléem gi di dem na mu ni fii ba jant bi sol lu fi ñëw moo ko moom mu dogat toppatoo ko niñ ko war a toppatoo yëpp ko si saxaar gi ñu yóbbu ko njaari waaye ma wax la keroog ni la ndog yi fukki dab ak yaar ak soppeerub ginaar moom lañ ko doon def ci jamonoy Cheikh Ibra waaye jamono jii nga xamante ni sëti Cheikh Ibra la fi fekk ndax la ko commencé si sëñ Modou Moustapha Fall ba si sëñ Amdi Modou Mwenda mi ndog yi daa gën a yokk waaye mustawaay ndax buñ ko yemale woon ci fukki dab ak yaar ya ak soppeeru ginaar ba day mel ni kon yokkute daa amul waaye yokkute am gu mu am moo tax sëriñ Amdi Xadi Fall ajjuna bu jot mu lottal gàtt yu bari ak ginaar yu baree bari jëbbali ko Cheikh Mahamadul Muntaxa te sëñ Blaat newoon na Sërif Asan Fall Sërif mu ne ko Fall mun ko liggéey bi Sëriñ Tuubaa de bu yeexee rek Cheikh Fall yéeg siwul liggéey bi Sëriñ Tuubaa bu yeexee rek Cheikh Fall yéeg siwul waaye bu amee lenn lu muy liggéey loo si yoone bu yeexee rek yaa yéeg siwul muy Sërif Asan Fall te Sërif Asan Fall ne Cheikh Fall newoon na tuddewu ko naar bi jaay xorom tuddewu ko naar bi jaay coggal ki mu ko tudde Badar la ko xam kon day sëkk si wàccuwaay woowu nga xamante ni Cheikh Fall am na ko waaye
li si gën a yitteel doomu aadama yi mooy liggéey gi mu doon liggéey Serigne Touba ba Serigne Touba ndigal li bi mu ñëwee di weeru koor taamu si kenn xoolul kum si bokkal xoolul kum si bokkul daa xool ki ko man mu jox ko muy Cheikh Rafal ndax lu mu am jox na ko ko nga xam ne kon buntu kër Cheikh Ibra yi nga xamante ni ay sëtam ñoo si des yàlla nañ fi yàgg ñoom ñëpp tëwee ku si nekk yaa ngi koy saytu ndax boo gisee démb nga xamante ni waa kër Sëñ Abdoulaye Fall Ndar yi daanaka ni da nga naan foo xool rek ñoo fa nekk foo xool rek ñoo fa nekk ñu ñëw di saytu si ndog yi di ko indi waaye àjjuma bu jot boo demee njaarim nga xam ne Cheikh Rafal la kenn xamut lu mu doon ndax loo commencé woon fukki ndab ak yaar tey jii ñu naan kenn mënut a xayma lañ fay def si ay ndab xayma ko moom jafe na lool mu jël ko di ko yóbbu Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye ba noonu sax nan def tey jii bu subaa ñu noppaloo déedéet ñoom daal lu fi ñëw rek ñu dem jébbali seen kilifa toog xaar la ndax fi ne dara duñ ko denc day fàggu fàgg ndax Serigne Cheikh Jëmb ba daa yóbbu addiya dana fàgg waaye ay magam ak baayam rek la roy bu daa yóbbu addiya day fàgg sëñ Basiru alxuraan mi nga xam ne ñun këram lañ bokk bu ma saana yët addiya Serigne Cheikh Jëmb danaa fàgg yóbbu lépp bu ko defee bu demee tey ba ñëwaat nag lu ko fi xamante ni daa ñëw si ginnaaw dafa daa dajalaat mu yóbbulaat ko sëñ Cheikh Jëmb bu ko defee sëñ Cheikh Jëmb daal di ñëw leen wàññaat Basiru alxuraan ñëwaat na xam nga liggéey moom Baay Faal ba muy liggéey joxe addiya tax te addiya nag mooy li nga xamante si ni moom yoon wi mënut a dox mukk te boole woon ci addiya ndax Sëñ Tuubaa dane tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati dangay boole liggéey gu mat sëkk ak joxe addiya ndax seeraxaal kat déet moom wala wala mu am lenn lu muy laam-laamee musta jóge suul làmmañam musta feeñ ci kanamit mu jëmale ko Sëñ Tuubaa mboolem lu ko Sëñ Tuubaa digal sa la nekkat te fekk ko si lu mu koy tere waaw xam nga loolu lépp nag ma nga woon sa njëlbeen nga muy njëbbal gam jébbaloon boppam Sëriñ Tuubaa ndax ba muy nettali sëñ Basiru ni ko jege si ma wax la na ma doon jébbaloo sa baay ba mun ko àddina nag doo wërloo woo la fi la toll ni sagaruk basam mun ko yitti woo ma fi la toll ni cinkóoru karaw sëñ Basiru laaj ko ni ko taalibe yi nga am na mu ni ko ba ma sukka di jébbal sama bopp sa baay bu baax ba de suuf sa taqan sama óom yi mooy lii fi nekk waaye sama dara wàccut àddina fi mu ne julli gi yi nga xam ne ak woor gi nga xam ne fan yi sax dégg naa ko ni maanaam suñ ñàkk julli gi ak suñ ñàkk woor gi ban dalil lañ ci mën a indi si alxuraan waaye loolu moom yoonam newu ci yàlla ba muy sàkk àjjana ak sawara daani iblis ku ko topp fu mu la jëme Serafal bi mu ñëwee jamono xamal na luy iblis di xam lu yoonu yàlla moom ihdina siraatal mustaqim mboolem lu waaye man di nekk yàlla moom siraatal mustaqim gii la moom moo fi nekk léegi sëñ Tuubaa mag daa mos a ñëw si moom ne ko sa ñaar ñi nga yéeyi fa ma yéem ki du sëgg ki du siggi sëñ Mbàkke Buso daaw siggi waaye Serafal mi ñëpp yaakaar ni moom xëy na moom lii nii dañ siy jiñ sax ak yéefal waaye den ko nangu ndax yomal xeex moom ku nu jiitu àjjana dag ñoo jëkk a dee ku nu jiitu àjjana dag ñoo jëkk a dee mu mën a julli lool ndax daana naafila téeméeri rakka kaamil bi ñaari rakka la ka daa def bu taxawee tànk bi bu bañee ñaar yëpp àndandoo toqi day aj benn bi jàng bi Baqara ba Imran wàcce bi ajaat bi jàngaat Baqara ba Imran ba Naasi kon du jaayir xam na yàlla nag xam gu wér wattu alxuraan ni ko doomu soxna di wattoo xam fiq ak tawxiid am iman bu mu mat sëkk ak ngëm yàlla gu mat sëkk waaye nag comme suñ borom nee na ko jamono ju ne la may def si kenn laa koy def te jamono ji li may def naa ko si Ahmadou Bamba demal wëri
mu waral ñaar fukki fan yi nga xam ne barki démb lañ ci jóge kon li fi nekk fu wóor lañ ko teg ndax Serigne Touba julli jaral na ko lu ne ndax bu fekkatee ne woon julli jaralu ko woon lu ne nattu yi du ko am mën nañ see indi ñetti fan yi Ndakaaru yi nga xam ne lu ko gën a métti amul suñ ma saaga dañ yow mal jumaa ati lañ ko dugal si néeg bu lëndam noonu ne naan ko làmbal mu làmb daj ay ràbb ak gobar dañ koo waajal néeg boo nga xam ne dañ koo natt ba mu yem si jëmmi Sëñ Tuubaa def sa mboolem luy lor néeg la boo nga xam ne koo bëgg mu mucc sa doog fa dugal ñun nii kun fi convoqué gendarmerie donc mboolem fa sama mbokk nekkan lu mu xam dee ko wuti ñëw ngir loolu su musal Sëñ Tuubaa ne kenn fekk ko si ñu natt ko ba mu yam si moom fi nga xamante nii fa lay teg tànkam dañ koo gopte ay ràbb ak xotti bi de fi nga xam ne moo tolloog moom noonu lañ ko def bunt bi buñ ko tëjee ràbb da koy jam waaye fa muy sësit ci kanamam ràbb da koy jam ñu boole bunt bi tëj nee na ràbb yi di ko jam mu ni jëyib tànkam nee na xam na ni si ñaw ko laa ko teg mu teg mu bëtt ba sànn Sëñ Tuubaa xam nga lu mu fa jëkk def sànni kàbbar waaye Sëñ Musaa Ka nee na keroog mënut a kàbbar ngir tar-tar waaye teewul ma sànni kàbbar te Sëñ Tuubaa lu nattu yi di métti naafilaan du ko parax-paraxee 45 minutes mu naafila mu ne fanaan na fi yetti guddi lekkut naanu lu may si leeri borom ñun 2 heures de temps donc mënuñu koo xiif buñ ko xiifee fu ne dem fa jaar mu ne nag si yow ma jumaa atti lan ko dugal si néeg bu lëndëm noonu yaa naan ko làmbal mu làmb daj ay ràbb ak gobar nee na keroog mënut a kàbbar ngir tar-tar am na fa ñetti guddi lekkut naanu lu may si leeri boromam bu fekkatee ne woon ne xamut lu yàlla tukki ngant la sëriñ bi sànni ab deram julli sa géej ga sëñ bi saaka ne ko kàbbar sa duusi julli sa jóge sa gaal ga kàbbar sa duusi goree la tey rey noonu diigal gaal ga jéewal nag tukki bi li muy métti tubaab bi moom jéewal la ko Sëñ Tuubaa wane ne ko duma sa morom ndax Iblis a ñëwal boppam ak fam jaar ak moom sëñ Iblis di xabar ñu ko ñëw janoog jëmmi Sëñ Tuubaa ji yahud yi yëpp taxaw nasaraan sëriñ bi kuy jaay fi sëriñ bi la ëpp fit ndax nit ñi ñëpp ku si amoon problème tay nga gis ñu ñëw taxaw waaye tukki bi Sëñ Tuubaa nag lii rek la fi àndal rafiqi kitaabullahi wal mustafa al nabi alquran ak alayhi salaatu wasalaam kase bi Iblis ñëwee daf ne mboolem ko fi mos a jaar damaa yemale waaye tay moom maa si doy sama bopp nee na di dañu nim xar ñëw ba sama tànk ni tël nee na ne dett suuf ma ne ak de xam ciix mu ni wóoy tegg ñu tàggoo mu ne naa jeytu foofu bi yàlla siru yaawli kafete ni Iblis a indi jéewal kon kii du fawe julli du fawe koor ndax bi mu nekk Gabon nee na Gabon day wéet naa fi wéetaay boo xamante ni mel na ni néew bu tàbbal si biir bàmmeel ay bokkam ñibbi gisu fa ko xam yàlla gis fa kuy julli gis fa kuy woor gis fa sëñ Masamba Mbàkke gis fi maam Cerno Ibrahim gis fi maam Seera Faal teewul muy dundal weeru kooram nga xamante ni bu dog mosaana jot day rucc xobi garab sujj si jël ko yàbbi garawaay gi moo ca ndox ma say toqe mu doge ko kooram te teewu koo woor juróomi at yam fa nekk dafa mel ni li ko sëñ Bay Jaxate di wax na ko Mbàkke defal ci ñun jikkoy malaayika te sëriñ bi wax ci boppam ni alxuraan wax njëkk wax ni laa ya'suuna llaaha maa amarahum maanaam malaayika du mooy mukk li ko boromam digal lépp lu jëfit suñu borom moo ko digal mel ni moom loolu ko sëñ Bay Jaxate di ñaan naa ko Mbàkke defal ci ñun jikkoy malaayika moo da ko ñëw pratique ko wan ni leen ni mën naa ko def ci yéen xam nga yaram tubaab moom bu la bëggee faat 1 heure de temps doyu ko si yow mu ànd ak Sëñ Tuubaa juróom-ñaari at waaye lépp rek nag dañuy ñëwaat rek ci liggéey Cheikh Ibra bi gi nga Cheikh Ibra bi sëriñ bi demee si tukki bi yaa fi suul de am na fi limu at boo xamante ne xamuñu fu Sëriñ Tuubaa nekk Cheikh Ibra
mooy def ay recherche am ba tubaab bi ni ko mi nga Gabon kon bi sëriñ bi demee si géej gi day taxul ak liggéeyam dakk bi sëriñ bi demee si tukki bi taxul ab liggéeyam dakk ndax bu du woon ak dem gi wolof nasaraan ni giñ naa ni ñëppay dem niiraan jooju sëñ Musaa Ka di wax liggéey bi tukki bi moo waral tey jii Seera Faal di Seera Faal moo waral Maam Cerno di Maam Cerno moo waral Seex Isaa Jeen di Seex Isaa Jeen te Seex Isaa Jeen addiyee la rawe woon ñëpp jox addiyee taxan na fu Sëñ Tuubaa di dox si kees gi nga xam ne moo nekkoon kër gu mag ñu naan ko bul fàtte Isaa waa këram ñeme addiyaa ko waral kon yoon wi addiyee la baaxoo tépp ku sab sëriñ laaj addiyee nga ni sëñ bi daa bëgg lu yomb amoo pas-pas ndax nag ab taalibe sax moo wër xaar ban koy soññ déedéet ku ñu soññ rek sa pas-pas des na waaye boo yoree 5000 francs sa poos nga ne sëñ bi daa bëgg lu yomb 1000 francs yi laa koy jox téye 4000 yi te yomal xiyaam gën jëm ku nekk fa soxlam dimbal te am na foo xam ne day boo fa tollee ñëppay taxaw di seetaan ndax bu ruudi xurxuree ko waaj saafara de ñàkk gàllaaj Seex Bamba yow rek lan fa laaj yàlla sa barke maa la gëm ku faatu yaa fay jëkk a teew buñ koy julee nga di fa teew ñi room nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu layam foofu ñëpp bëgg ku leen fa dimbali te fii kun fi laaj addiye nga ni sëñ bi nangam serafal da doxewul noonu séeréer it dug dof ndax yenn saa yi ñu waxee noo xamante ni dañ koy bëgg a jiñ koo nga xamante ni xamul woon yàlla wala koo nga xamante ni xamul woon alayhi salaatu wasalaam wala koo nga xamante ni xamul luy alxuraan wala koo xam ne xamul lu di jàmm yàlla yii yëpp nag serafal mucc nit xam nga keroog ba ko waxoon ñu Cheikh Rafal daal di dundale gàmm te gàmm gi ñu gisoon ne Cheikh bi jamono bi moom ñu dundale gàmm moom ci jëmmam amul nit ku ko ci mos a fekk ci àdduna voilà ndax ci moom dong lañ gis koo xamante ni bàyyi am dum sens rek bu naan dundal gàmm dinaan digle ñu bëgg naa ci suuf ci àdduna ñàngami kaamil waaye Baye Fall yéeg leen ci kaw garab bu waaye mën a yéeg da ngay yéeg ceru garab bu waaye xaj toog fa ñu toog ci branche yi toog ba xam naa ñii dinañ daal mu ne kaamil kaw bi na tolloo kaamil suuf mooy xam alxuraan moo tax nag serafal moom fii la neewoon waaye nekkul woon fan koy xeebe néewut woon tamit foo nga xamante ne ab jullit du fa nekk serafal moom fii la nekk ku nekk fa neen nag yaa fa nekk waaye ndogu yii nag nga xam ne moom la ni saytu ba mu rafet ñu jébbal ko sëriñ Touba ndax ku fi nekkal sëriñ Touba ku toog si xalifa mag si njabootam yaay sëriñ Touba te kenn du la opposé. waaw loolu mooy Cheikh Fall moom àddoo ab sëriñ dee ko jox te di ko laaj te bu ko jox di ko laaj wax ji leen lool ci man loolu ñaar loolu dara loolu ab sëriñ dee ko jox addi di ko laaj ndigal waaye bu ko jox ndigal bu ko laaj addi war mu noonu dee ko jox te di ko laaj bu ko jox te di ko laaj. yaram ñam wi ñuy liggéeyee ñuy yóbbu kër sëñ Touba muy ndogu yi sëñ Gana dani ñaar rek a koy contre kun joxul ndigal ak kun ko yëpp ndax yow boo toogee sa kër bay contre ndogu yi yow pourtant bis bu ne nga ndogu te li ngay defar lépp sa kër sa daara nga koy dugal ñi ne dañuy defar ba mu rafet doon ñamu Touba man tuddoo moo ko ñamu Touba man ñamu Touba laa wax ginaar pomme de terre ak yasa yant mu neex ba dee ñu araamal ko nag seen biir ñu génn ko seen biir kër yanu ko yóbbu ko nag ka fa nekkal sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadul Mountakha bu ko xoolee rek nu mu ko def neex na bu ñëwoon nii leen lii ngeen ko defee rek baax na ñoom moom bis boobee yokku na yokkute goo nga xamante ne ànd ko ak mbégte moo xam ne nag ku dul yàlla mënu leen koo bégal. am na gën a yéeme Cheikh Fall daal ndongo yi dafa yemaloo ci yemaluñ ko ci sëriñ bi ginnaaw bi sëriñ bàyyi ko ci Sahir Cheikh Mourou Moussa mi fi njëkk a toogal sëriñ bi moom lu fekk ci moom jox na ko loolu. xam nga sëñ Cheikh naa maanaam noonu di ko Serafal amale ba sëñ Touba ñibbi aljanna 1927 Serafal di ko amal ak sëñ Modou Moustapha ba 1930 noonu la ko sëñ Modou Moustapha Fall téye di ko jox sëñ Modou Moustapha Mbacké ki fi toogal sëñ Touba ni sëñ Fall njabootu Serafal gi di ko defal ki fi toogal sëñ Touba di sëñ Plaat njabootu Serafal gi di ko defal ki fi toogal sëñ Touba di sëñ Abdou Khadre
njabootu Sëñ Tuubaa gi di ko defal ka fi toogal Sëñ Tuubaa di Sëriñ Saliou sa njabootu Cheikh Rafal gi di ko defal ki fi toogal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy sët bi jëkk ko toog xalifa Sëriñ Tuubaa Baye Fall yi di ko defal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Sëñ Sidi Mokhtar Sëñ Mouhamadou Mountakha mii ñu koy defal nag yàlla na fi yàgg ñu yàgg ko jox téeméeri at waaye li si am solo mooy xam nga ni defar aw ñam ba mu mucc ayib nga jagatee ko génne ko sa kër yóbbu ko kër Sëñ Tuubaa boo ñëwee togg mbaxal wala sombi loolu ku dul kër Cheikh Rafal amoo ko. parce que daanaka tuddee Cheikh Mouhamadou Bara ñu ko xale sëriñ te am lu ci xaw lu yéeme ndax Cheikh Mouhamadou Bara dama gis ni Cheikh Rafal la ni woon adoom sët bi fu njëkk toogal Sëñ Bamba Sëñ Fallu doon bàyyam kon moom lim ne woon yoonu murid bu doon ab sëy bu tasee man Ibra Fall la ñuy jox cenn kon dëgg te boole ci circonstance bi am ci ndogo yi pare bi Sëñ Mor Moussa nekkee ndog yi njëkk yëtt Sëñ Mor Moussa Mbacke yëtu ko directement dafa wax mag ñi nii leen yenn ku leen ko dañ ko daan yenn ko rek ñu dem yenn ko fañ ko daan yenn ko bi fi sëriñ bi mag bi nekk Sëñ Mor Moussa génn jël ndab bi tibaate ko mu ne xee doom ki am fit séddale sama ndog yi moom lañ war a topp ndax booba ay coow ci amoon kon fit séddale sama ndog yii moo la ñëpp war a togg ne ab sëriñ bu ñàkkewu fit du noppal doo noppal ci xel ngeen dëkk kon Cheikh Rafal kenn du moom waaye Sëñ Mor Moussa Mbacke kenn du moom ndax Cheikh Rafal dañu woon ñetti ma bàyyi adduna moo fi indi wane Sëñ Bamba fekk ñëpp ëmpale ak jur Cheikh Mor Moussa Fall nii ak samp Sëñ Mor Moussa Mbacke ba samp jafe te def na koy te benn bu ci ne yaakaar naa mën nga ci indi ay leer yu bare bare Cheikh Ibrahima yaatu rek moo toll noonu. waaw yaram xam nga Cheikh Rafal dana ah doom liggéeyal leen góor yàlla yi nan liggéeyal góor yàlla yi xam nga góor yàlla nag moom du yi xew léegi koo nga xamante ne ni boo soloo kenn du xam loo doon booy wax kenn du xam loo doon booy dox kenn du xam loo doon taxut ñuy wax te loolu lépp nag xam nga suñ borom danoo àtte ndax Baye Fall moom saa yu yëkkatee kàddoom wax nga xam ni góor ay wax bu dee jigéen nga saa yu yëkkatee kàddoom wax nga xam ni jigéen ay wax duñ ko soppi duñ wut luñ say dolli wala luñ say wàññi nam amee lañ koy wax waaye xëy na Cheikh Rafal nag ki mu doon liggéeyal noxu ko muy Sëñ Tuubaa waaye ki ko liggéey loo muy Sëñ Tuubaa noxu Cheikh Rafal mi ko doon liggéeyal de kon nit ñi ñëpp nga xam ne ñoo aji si kër Cheikh Rafal ñun ndogu yii mooy suñ participation si weeru koor. boo ci daa war a ci xam ndax da nga ne am na ci ñoo xamante ni ci ne fas yéene yëpp suñ dund ba weeru koor bi jeex te nit ñi ñëwee ci moom ni ko man des fois dama bëgg a dab góor ñi mu ko doom mi nga bëgg yomb na loolu mu ko waaw mu ko waaw yomb na loolu ak binoon dab mu bind deel ak baax mu ko bindal dab deel ak baax mu ko am mu ngoog daga ndab soo bëggee dab góor ñi daan jox jaam ñu def bis ndax liggéey jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi la ko mooy li nga wax xam nga yaram nit xiif nga jox ko mu lekk nit mar nga jox ko mu naan loolu bu dul jaamu yàlla luy jaamu yàlla ñun waruñoo jël suñ yaakaar gi di ko wékk ci keneen koo nga xamante ni mënunoo teg si yoonu yàlla ndax fi ne boo xoolee ndogu yii xam nga weeru koor waa ngi tàggu si ndogu yi ngay gis nit taxaw jooy si bis yu mujj yi ndax day am lu ko naqari ndax gan gi mu anam dara melu ni moom xanaa xamoo ni Cheikh Rafal day wax ni maanaam ndogu yi nga xam ne bu ñu koy togg si saxaar si jëm boo fa toogee day dind ak ragg ak ñàkk saxaar waa léegi yow saxaar buy dund ak ragg ak ñàkk yow ma nga xamante ni yaa ngi say xët na ba soo ñàkk di génn yow yaay kan wax naan léegi ñëw suñ borom danoo àtte ak ñëpp mooy ñun danoo nekk si bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati rek liggéeyal Sëñ Tuubaa si ni mu ko bëggee ndax Baay Faal moom ndogu yi moom ak foo ko man di togge toxoo nga mel na noonu damoon ndax mën nga koo ñam xorom wala nga ñam ko kaay ñun nag yittewuwum lépp la ñu saytu bam rafet
ñu dem jébbal ko ki nga xam ne moom lañ ko war a jébbal kookee bu ko jëloon dawoon fa wut ak kàmb di ko fa sotti sax neex na ndax ñun ban ko joxee lañ ci amatul lu ñuy wax wala luñ ci bëgg lu dul li seerofaa nan ku ma ci defal tane tànk ma fàggoo la si lu dootul yàq te àdduna nag lu waay di wut lu ne lu dul yàqu nga bëgg waaye kenn ñaan te yàlla dajale alal bam mel na mu war a mel loolee ñëw yàq te seerofaa neew naa a doom loo joxul sëñ Bamba dana xeewi te boo ko bu xeewee koo ko jox ma koo ko jox du ko jël mooy fi ne nii ne nga xam ne danoo neex ci jeexintalum weeru koor di tàggoo ndogu di tàggoo Baay Faal bu nga xamante ni weer waa ñëw dañuy defar lañu tuddee kumte bu kumte yi jàlle ñuy ànd ci bis bi mooy première bis bi nga xam ne mooy bisu koor ñu ne tey ji kat lan koor loolu lañ naan kumte li bi commencé sa bis boobee ñu koy dem ba fukki fan yi jeex bis bu ne duñ ci jële bis dañuy togg ndog bu ko defee sëñ Amdi Xadi Fall mais nga xam ne moom kenn xamut lu mu jël ajjuma yi moom di ko yóbbul sëñ Muntaxa ajjuma ju ne mu fàggu ko Sërif Asan Fall nag lañ ci joxoon ndigal loolu sëñ Fall loo ko joxoon ajjuma bu ne mu di ko togg di ko yët ki fi nokkal sëñ Tuubaa loolee tey jii nii ñuy wax ajjuma jii di ñëw sëñ Amdi Xadi mooy nekk ajjumaam bi mujj si weer wi waaye yàlla bu mu nekk nag ajjumaam bi mujj si koor dégg nga léegi ñi nga xamante ni ñu comme kër sëñ Bassirou Fall alxuraan muy kër sëñ Mbàkke Fall bis bi nag ñu de ko def bu demee nag ba fukki fan yooyu jeex fukki fan yi ya sa topp fukki fan yooyu ba ak benn ñu ne dañuy defaat deuxième coupe bu ko defee fukki fan yi njëkk yi jeex ñu defaat yeneen kumte saytuwaat ko ba mel na mu war a mel ñu yóbbulaat ko ki fi toog a Sey Ibra yët ko ki nga xam ne moo fi sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha bu demaatee ban amaat ñaar fukki fan ak benn ñu defaat kumte nga xam ne kon ñaar fukki fan jàll na bis bii nga xam ne ni mooy premier jour at si ginnaaw ñaar fukki fan yi ñu defaat kumte defaraat yóbbulaat ki nga xamante ni moo fi nekk Cheikh Rafal ki fi nekk Cheikh Rafal yóbbul ki fi nekk sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadou Mountakha saa bu dellu see ñu defaat waaye du nag dañ koy dàq ci kumte yi rek bis bu ne dañ koy def di ko togg di ko yóbbul ki fi nekk sëñ Mountakha bu di ko Cheikh Rafal yëppay togg na ba si maam Saliou Fall ma nekk daaru waa kër maam Saliou Fall wala yaa nekk daaru Xafoor dañu togg di indi di yët Cheikh Mouhamadou Mountakha kon yëmut ci moom kese kuy togg ndogu nag kenn la tax nga di ko kenn nga ko joxe di gisee di ko def muy Cheikh Rafal moom wanew yoon la ko fi yàlla bàyyee lan kon tey ji ku togg ndogu yóbbul ko sab sëriñ Cheikh Rafal la ko wax ndax ba sëñ Tuubaa di wax kenn xamut lu mu bi nga xamante ne sëriñ bi nee na daa am gan daa bëgg nga teeralal ma ko teralal ma ko gungeel ma ko bu demoon ba suba la korite dañuy togg ndogu te dundi nag tey ji la séntu bu njëkk rek kon suba waruñoo programme togg lañ war a togg lépp ma nga fa bu weer wi feeñee ñu togg ko yëtul ko sëñ Mountakha bu fii ñun du yàq dara sa programme dañu dem toggiwaat ko dem jébbali jiwaat ndog yi nag Baay Faal moom xooli si lu neex kenn xanaa lu neexul sëriñ ndax yow mii di toog nii naan ndog yi ñuy togg nii yow yàggute ka njaay ban yët la ko kon man nga caa maanu ndax duñ la ko yët ndax gëmuñu la ñun waa kër Cheikh Fall lañ gëm man lu sëñ Bassirou séddalewul bëgg ma ko barke Serigne Saliou lu mu séddalewul bëgg ma ko te fañ jëm ku dul Cheikh Fall ñun mënuloon fa tus ñun Cheikh Fall lañ jox suñu bopp boo nu yóbboo sawara baax na bu la neexee sax dëggal ñu li suñu borom naa naar jahannama fiihaa abadan nee ñu yéen a ko tax a jóg yitteelu mu ñun Cheikh Fall lañ bëgg te buñ dama ñëwoon xiyam ba bañ jàkkaaroo Cheikh Fall bu nu yàlla yóbboo sawara sax bég nañ ndax benn waaye dañuy ñii ngeen topp nii bu ñu ñamal xiyam mais bu ñu leen yóbboo ban ne sëñ Tuubaa nga pare na nooy génn man nga yow foo bëggoon ku na fa yóbbu ku dul Cheikh Fall ñun mënoonoo def nii nu mel am na solo lool kon sëñ Isma wax dëgg yàlla waxtaan bi neex na lool wax dëgg yàlla lépp taw fexe mu mel ni sëñ bi tàmbali woon na di gën a yéeme lool sax ndax li nga wax sa njëlbeen nga rek si Moussa Ka dafa waxoon sëriñ bi ndax dañuy sëriñ bi yaa mat ilimaan ndax yaa mën a jiite jaar ji bokkul fu na aw naan sëñ Mbàkke Buso bi mii
du manqué waxtu wu juróom Cheikh Ibra Fall mi di julli waxtu wu juróom keroog bi nga waxee sëriñ bi ne ko maanu nga loolu maanu nga yaa maanu waaw kon Cheikh Ibra dañuy maanu ci moom weexamu la ca maanu wekkam dañu woon añaan dafay lakk xool kuréy du ma sawara Cheikh Bamba lépp lu baax jox na ko Cheikh Ibra Fall yàgg mu ni leer Cheikh Ibra Fall leer gi fu mu soo ñëw ànd ak yow kon wax dëgg yàlla dañuy sant bu baax te amal mbégte mu mel ni li duuf ci nag bi xajunewul ci cin bi ndax man gis naa ci xadis yonent bi boo xam ne sama bëte ci tegee mu ni ku dogal benn jullit nga dogal benn jullit bu wor nga dogal ko am nga ci tuyaaba kem la aji war ji am ci tuyaaba lu toll noonu te yàqu ci tuyaaba aji war ji dara kon bàyyi fa ne ñaata jullit la ñuy dogal loolu maa ci teg sama bët xadis boobu kon dañ duñ def loolu santaat ndax li gën dañ ñu indil li gën dañ ñu indil kon suñu soo bu ko defee ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk taalibe yi sa kàddu bu mujj rek. jërëjëf sëriñ Soxna ñu ngay sant bu baax di sant sama sëriñ Bassirou Fall ndax waxuma la jébbalu gi ma jébbalu si moom muy sama bunt si Serap Fall waaye nawloo gi ma nawloo nga xam ne mboolem ku ma xam sax sëriñ bi fexe na ba xam la man yemal xëyam gën jëm moom laa fa yaakaar te moom ndax moom lay liggéeyal man kon ñu ngi lay sant bu baax di sant mboolem ku nu doon teelu ba liggéey bi commencé ba léegi ndax am na ñu fi doon teewlu di ñaanal ki nga xamante ni moo xalaat bi muy sëñ Bay mais suñ borom yokk ko yàlla na la suñ borom teg ca kaw te bu fa jóge ndax sëñ gànnakat nee na sëñ Abdou Samad mu sëñ soxna bu danoon dinaa la ñaanal nga xew te doo xewi ay yàlla nga sa bopp xew na wóorul bañ a xewee wóor ak waxukaay gi nga xam ne mooy site bi di Sirrul Mason TV yàlla na ko suñ borom def ni mu def ñëpp te bu ko defee ba pare yàlla nañ ko weesu yàlla na ko site bi weesu di ziar ñin ko àndala ne ñi doon teewlu ñëpp te gitaay yi ñu fi am bu njëkk ba mujj ba luñ fi def si ay rëcc-rëcc nan xam ne ndaw luy gëstoo mel noonu ñun xaste toog taxuñoo toog fii dàggasante taxuñoo toog fii ndax ñun buñ waxutu dugg sunu roq di waxtaane Cheikh Ibra Fall ak di ko liggéey ndax ñun suñ dund gi yittewuwoon ci dara xanaa lu Cheikh Ibra Fall bëgg ndax tuuma yi moom bari na lool yan fi ne nii tembe nii sëñ Abdou Modou Moustapha Mbenn mais bu xëyee ni mbaa ku yaakaar Cheikh Ibra Fall di julli di woor ñu bare bàyyi conférence ndax amatul luñ wax lii rek lañ jaaxal te ñun ñoo lii ñu nekk nii moom dañ ciy dem bu fekkee te ni buñ naan lu waaye am lu ne boo ko naree kii jox ko sa wajur déedéet ñun suñu wajur ñoo ñu joxoon Cheikh Ibra Fall ndax dañoo judd fekk leen ci sëy ba ñu sàkkal ñu ab sëriñ ñu dem leen jébbali si kii kookee nee na kat lu ngeen am dem leen joxe ko bu doon loola danaa kaa leen jébbali si man di dem di ma liggéey li di ma jox addiya waaye dañoo jël ni leen dem leen ngeen jébbali sëñ Bassirou mi ñu jël ko muy suñ sëriñ ñu liggéey di ko jox bu doon kaa leen jébbali si man ñu dem jébbali si moom di liggéey di ko yët sëñ Bassirou lañ koy yët jébbali wuñ si moom ndax yaakaaru nu ndax fi ndey ak bàyyi tëlee fa la Cheikh Ibra Fall di commencé ndax kon suul si bàmmeel bëgg nga am ndimbal te Cheikh Ibra Fall ne woon na dama bëgg murit bu yor si biir bàmmeel bala faa jenn teraanga di jiitu sama jëf jiitu kon ñun lu nu am lu ne Cheikh Ibra Fall ñu ko gën a maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal suñ borom julli yëpp yàlla nañ am ndam si koor bi yàlla na suñ borom xaare ñëpp aljana boo dee sawara nga jëm ne kenn da ko wax ndax yàlla siisul de ndax yaatal na lépp kon li am solo te nga xamante ni moo am solo mooy ñun nan sax dàq si liggéey Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Ibra kat war a naw yoon Sëñ Tuubaa it li mu fi wax na ba fi wax na ñu gis ñax na ñu dégg bind na ba fi jëf ñu gis kon lu waaye nekk na yaa fi nekk waaye moom Sëñ Tuubaa niwul foofu boo génnee sëñ bi rek ñun génn nañ si yow
man nag bu ma xasee dégg ñu ni diw mi bëgg na Sëñ Tuubaa xoolatuma si yow sikk man bëgg Sëñ Tuubaa ga laay gis kon yàlla na suñu borom defal suñu mbir yëpp te doon lee ñoo taxaw te doon lee ñoo fayal Sëñ Tuubaa ndax lépp moom wala fii sax dañ ne bu lëg lekkee aloom na ko gële ma cooy ndax cooyee ko fekk sa kaw waddal ko fa jël sa lam sa soxla lëg mu ñëw man koo for lii lépp Sëñ Tuubaa bu kenn sant kenn nañ sant Sëñ Tuubaa te sant Sëñ Tuubaa nag day farata ndax bu du woon moom dara du nu jàmm kon nag ñun nañu sant Sëñ Tuubaa fu mu toll àddina nag ñi la baaxoo ndax kaw suuf moom caaxaan tappale wor dafay bari waaye biir suuf moom dëgg fay dox te Sëñ Tuubaa nag newoon na ñett may xam suñ borom mi nga xam ne moo ko sàkk alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ak murit bi faatu ban yor ko si biir bàmmeel Sëñ Tuubaa kenn defu ko yàlla bu toogee nag naa da ngeen di bokkaale ñooñu moom ñoom la engagé ña koy wax waaye Sëñ Tuubaa kenn defu ko yàlla ndax moo ne lasta bi walidin wa lasta bi walad yaa rabbu kullu walidin wa ma walad kooku du bokkaale yàlla ak dara musu koo def te du ko def kon ñoo ngi wàcce suñu kàddu di ñaanal ñëpp jàmm murit yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg layeen yi mooy li ma doon wax rek sa suñu njëlbeen ñëpp mun noo maase dooni murit ñii dañu dooni murit ñii dooni tijaan ñii dooni leneen waaye nag ñàkk am sëriñ moom moo wóor ñun dañuy jébbul tijaan yi dem jëli werd di werd nasril xaq bil xaq kenn mënu ko fee tere waaye ñun dem suñ café gii ñu amee suñ xiin yi moom dañ koy rëkk ba mu yëngu bu ko defee xaadir ya nga xamante ni seen tabale yi lan am dañ koy gor laayeen yi nga xam ne laa ilaaha illallaah ji lan am ndax Seex Faal newoon na laayeen yi seen diggante yàlla dara doxu fa ndax Seex Faal ñi nga xamante ni ñoo fi nekkal di ay Alaaji Maalik ñi nga xam ne moo fi nekkal nga xam ne tijaani Sénégal gi buñ jotee si lii Maam Maodo daa tax daa xarfalan ay njullu bu ne mu jox la ab dërëm ne la demal Alaaji Maalik ñaanal la gàtt yi nga xamante ne dafa daa lewatal di ko yët Sëñ Tuubaa Maam Alaaji Maalik ko daa lewatal la kon ñooñu dañoo soppante woon te bëggante kon ñu ngi jégalu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf kàddu yi am na solo lool kàddu yi mujj yi am na solo lool kon bu ko defee ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp ñu ne ci teewlu bi suñ Ibrahima Diop mu ngi fi suñ Mbaye suñ Cheikh Diagne Mbaye suñ Moussa suñ Xayar Thiam ak suñ mbéytaal mi yor tiddi bi te sant bu baax rek suñ Xaadim Mbaye mi nga xamante ne ni wax dëgg yàlla saa su ne muy fàggu xewal yi mu mel ni moom jamono bi moo xat émission bu mujj bi ak bii jàll dafa xaw a jege événement bi korte gi mu nekk ci liggéey boobu di sant bu baax te sëñ Mbàkke sama doom mi daan toog fi moom it te di leen ñaanal ñun ñëpp rek yal na leen suñu borom doole dëgër la te amaan mbégte bu baax di sant sëñ Modou Baye Fall moom dafa ndeysaan taalibu suñu soir la waaye saa su ne mu ngi teewlu liggéey bi te di ko safoo lool di ko béggee lool te am ci mbégte moo xamante ni jéggi na doyee kon sëñ Isma foofu nga daanelee am na solo kon mu mel ni lii mooy suñ jotaay bi mujj ci koor gi ndax yaakaar naa balaa bis bee dellu ci koor gi daana fekk ñu war insha allah ci kàttanu suñu borom fas yéene waajalaat rek kóoru déwén te ñaan suñu borom fekk loolu na ko bu baax a baax di wax ak ñun rek ci ñaan gi sëñ Isma ñaan ci télé bii yal na ko suñu borom yëkkati bu baax a baax ba mu kawe lool barki Cheikh Rafal ba dootu daanu ndax si Ibrahima moom suñu borom da ko yëkkati Sëriñ Tuubaa suñu borom da ko yëkkati wala ne suñu borom yëkkati na sama daraja kon nag yal na ko suñu borom yëkkati ci yëkkati googee barki maam si Ibrahima Fall kon bu ko defee ñu taalal loxo yi sëñ Ismaïla Ndiaye defal ñu ñaan ñu yiweek ba beneen yoon jërë ngeen jëf